ko defee ñu dellu ci Abdou Manaf dafa dem ci benn dëkk fekk fa peste te ñoom seen jikko àgg na ci tedd nga fu nga xam ni bu ñu demee ci dëkk fekk fa nattu du ñu génn dëkk ba seen jikko du leen ko may bare na lu ñu daan jëfandikoo ci yiw bi lislaam ñëwee ànd na ca ak ñoom ba ci loolu lislaam nanguwul feebaru mbas fekk la ci dëkk ngay daw moom nag benn labbe bu am gis-gis wax ko ni ko boo nu mënoon may génn dëkk bi de doon na baax mu ni ko lu tax mu ni ko rekk yàlla dafay xakim te am na loo xam ni mënuma la ko wax ba mu jeex te fi mu nekk buñ la wàlloon jàngoro bi nga dee am na ci kanam lu dul am ma bëgg rekk nga may nu musal sa bopp waxtaan caag moom mu xaw wone dëgër bopp ba mu wut ca ndimbal ba ñu génne ko bu jëkk dëkk ba te loolu lu mat di bàyyi xel la parce que suñu borom mooy tërale noonu tëral ci façon buy tax boo musalee sa bopp am yiw wu juddu boo musalul sa bopp am yiw wu dul juddu kooku mënoon na ci bañ jaar ci koo xam ni lu ko neex loola am waaye noonu la ko bëgge bi ko labbe bi xasee wax amatul droit pour bañ ko loolu moo tax mu génn dëkk ba pour wax la rekk ni ñaare li Seydi El Hadji Malick daan wax ni jàng du yóbbu nit ci yàlla nee na teggin mooy yóbbu nit ci yàlla te bokk na ci teggin nit ku ñu rus wax la nga nangu ko bokk na ci teggin nit ku ñu rus wax la nga nangu ko waaw ba loolu moo ko sowe parce que ñoom it li ñu gën a bëgg toujours yàlla daf leen ciy nattu boo gisee